dal leen ak jàmm mënta weesu màggal feetuk tabaski réewum Sénégal moom ñaari tabaski lay amal Sud du Quotidien dimanche ak altine bii lay doon waaye ak bis bu mu ci mën di doon yéenekaay bi nee na góorgóorlu moom mu ngi sëngéem ndax ñetti mbir xar mu yeew këram cher bay bëgg a dee soble saak pomme de terre ba muy àndal ndax ñàkk luñ ko jënde boole ci war a dem ci seeni dëkk tabaskee fo boroom oto yi laxas ci paas bi jaan yokku paas yi am na sax ñoo xam ne dañ koo doublé Le Quotidien loole nag moom mettil feetuk ren gi xar yi cher na dund gi cher na paas yi itam cher na Le Soleil national ne paas yooyee moom ministre bi ñu dénk dem beeg dikk bi artu na ca El Malick Ndiaye ne bàyyi ba tabaski gi ñëw nga yokk say paas bëgg caa am 100% loolee ak coxor la goo xam ni kenn du ko nangu ministre bi nee na leer te takk der yi dinañ taxaw képp ku fi yokk ay paas ba ñu jàpp la di nga xam ni yàlla julli la santaane journal bi ne Dakar dem dikk sax génne nañ seeni biis ngir yóbbu borom kër yi ñu dem ci seeni dëkk man faa tabaske Alaaji Malick Ndiaye ne paas yi ci bopp mu amul fenn fu ñu waxtaan ak transporteurs yi ci ak yokkute te moo ngi xaar ba kenn yokk fii paas Sud du Quotidien ca boo maraîcher daal ku nekk yaa nga gàddu sab saak fi mu toll sëfoor saa fay buur di bommi yéenekaay bi ne soble si pomme de terre bi moom njëg yi yanu na maana waaye koppar gun koy jënde la góorgóorlu amul journal ne fa ne góorgóorlu daal lu nu wàññi ci dund gi moom mu jël Birahim Seck bu Forum Civil ne rafetlu nañ li nguur gi fi nekk jot a wàññi ci njëgul dund gi ak lu mu néew ne waaye te di fàttali nguur gi la ca mën a am ne njeexintal ndax ne bu nu fàttali ba tey réewum Sénégal day jéggaani li ëpp ci li muy dundee Birahim Seck ne ngir mën a am saafara as tuut ci ni dund gi mettee moo di fexe bay dundee moom Birahim Seck la ñu fekkaat ci xët u njëkku L'As Quotidien mu fay wax ci dund gu cher gi di rafetlu lan ca comp ak la ca mën a am ne njeexintal jiitul Forum Civil di sàkku itam ñu fésal rapport yu inspection générale d'État fésal itam naka lanu nar a doxalee ko suufus mbuurkaat Ousmane Sonko sulliwaat na suufus Ndengeleer bés bi la journée démb la ilimaani jëwriñ ni dalal góor gi Abdoulaye Galgor Jonn nekk paa bi gënoon a ràññeeku ca coowul Ndengeleer la doxoon seen digganteek Babacar Ngom bu Sedima yéenekaay bi ne ci jamonoy campagne bi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne woon na bu dee ne am na dossier bu mu xam lool moo di suufus Ndengeleer te ne woon na itam la fay am du dëgg te du yoon weddi na Juan Branco ca France Le Quotidien njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall la porté woon plainte ca Paris waaye dañ ko faa gàntal ca Paris itam lañ doon amale ni ki démb conférence de l'international centriste susaane ca palais Luxembourg ba nekk ca Paris la doon xewee secrétaire général bu parti S2D di Souleymane Ndiaye fekke na ko bokk itam ci kilifa yu bari yu bàyyeekoo ci àdduna bi te woon fa doon ko waxtaane Souleymane Ndiaye ne bokkuk S2D ci gile kuréel dafay wane ni bonne gouvernance ak déndu Afrique bu am naataange moo leen yitteel li yitteel àdduna bi jamono ji moo di pétrole bi am ci Sénégal Direct News xëy samp laaj ne naka la Sénégal mën a def ba jariñu ci pétrole am bi dëgg APR amoon na ay jafe-jafe ci élection yi nu weesu Cheikh Oumar Anne bokkoon ci ndayi mbill ya moo ci waxtaan ak Bës Bi Le Jour ci biir yéenekaay bi mu fay wax bay wax ci ni doon xajamale candidature Amadou Ba journal bi ne booba fekk na moom directeur EBAD di wax yaakaar ju rëy ji nu am ci président bi falu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaar itam mën naa juddu ci ak coppite am ci liy xew ci biir kaso yi Aliou Cissé mi ñu ko dénk yees moo ni dina ca sàkk pexe liñ war a sàkk pexe dëgg-dëgg moo di drogue bu bees bi faagaagal waxambaane yi Bës Bi Le Jour ne te drogue bi boo ko jëlee dangay mel ni ku katakay ni waa jën ci jàpp démb ca Mbuur bañ koy àtte audience ba ci boppam la perturbé garde yaak àttekat ya kenn la faalewul journal bi ne te drogue boobee Pastef la ko gaa yi tuddee